dañuy wax li nga xam ne moom la ñu alxuraan di wax lu mel ni bu dalee ci suñu kaw mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yàlla na ko suñu borom teeru ci yërmandeem bi gën a kawe xaroo ko aljanna sa mbërtal ko mbalaanum yërmande waaye itam dëbb ak njabootam kàttanu muñ. sëñ Moustapha doomi sëñ Afe la rang bi mu nekk nag ñi ci nekk néew nañ lool fi mu ne moo tax ñu war leen a ñaanal ñu yàgg fi téwér. sëñ Afe Maam Mor Anta Sali mooy woy juróom sëñ Afe mii woy juróom moo nekkoon imam ci jumaay njaareem ji bi fi sëñ Tuubaa di nekk njaareem googu lañ fa daan dajee ña fa daan daje la ñuy bari bari baayam rek moo ci mës a jiite sëñ bu mag bi julli sëñ bu mag bi di julli loolu sëñ Abibu bu mag nettali na ko nee na fekke na julli ga sëñ Afe di jiite sëriñ bi ne ci gannaawam te sëriñ bee ko ci joxoon ndigal booba mooy waajuram moom rakk sëriñ Tuubaa la sëñ Afe moom maam Seex Anta ñoo bokk ñaari waajur moom mii mooy caatum sëñ Afe mi ngi gane woon àdduna le 20 novembre 1939 40 jours ginnaaw bi waajuram wàccee ab liggéey sëñ Afe ginnaaw bi mu wàccee ab liggéey 40 jours après ci la wala boog 40 jours avant sëñ Afe di wàccee ab liggéey maanaam ñeent fukki fan la fi fekkee waajuram wu góor yi nga xam ne mooy sëñ Afe kon mi ngi gane woon àdduna le 20 novembre 1939 waaye itam génn àdduna le 20 novembre 2024 loolu di kooku mooy Serigne Moustapha waaye ni nga koy gisee doonoon nit ku baax doonoon intellectuel de classe exceptionnelle traducteur la woon ni nga koy gisee nii daan dem fu ne ci àdduna bi di traduire bi mu demee ba jëm mag ba ak mag dikkal ko rawatina ak wéré di dikkal ko ci la doog a toog waaye gis nga ko doomi sëñ Afe jàng xam-xam ba dégg tubaab lool dégg arab lool lang yëpp mu dégg ko di dem fu ne ci àdduna bi di traduire te doomi sëñ Afe moom Maam Mor Anta Sali loolu day wane ne ñoom xam-xam seen cër la xam